waaw mbir mu yéeme bu bett ñëpp moo fi xew démb jëm tey démb daal dañoo toog ba aux environs de 19h rek ay appel téléphonique commencé ñëw ñu ne ñu dëkk bi ñuy wax Kirène daa am benn sàmmkat bu jote ak booy béykat yi jote ay béykat ba rey ci benn booy bi mu amee nag ñoom waa Kirène dañoo njorto ne Kirey comme waa Thiambox ñooy faral di sàmmee boor boobu donc Kirey si waa Thiambox la war a bokk ñu daw jubal gétt waa Thiambox yi nekk foofu ci forêt bi wetu cimenterie di Sayel buub nag yeeg sellu yu ndaw yëpp yóbbu jàpp ñu ne yi ñu jàpp nag nay yi ñu jàpp mandarga bi ñu gis ci nay yi nagu waa Thiambox la war a doon donc nag suspect bi mënul génn biir Thiambox pël ci la ñu buuboo xale yu ndaw sama génération jëm ci suuf xale yu bëree jubal fii mais heure boobu noonu comme heure timis la sàmmkat yaa ngi ci àll bi ñii dem ratti ji ngoonmaa bi ñii dem seen bérébu liggéeyukaay yi presque ay jigéen rek lañ fi fekk góor ñi daw jigéen ñi daw rawale seen bopp ñoom bi ñu ñëwee dañoo yëg si rek commencé jafal néegu ñax bu ñu fekk waañ bu ñu fekk jafal li ñu mënul jafal ñu daj ak ay xeer suñ ñëwee ci porte bu dëgër dañ koy défoncer am ñoo yoo xamante ne ay barre de fer la ñu yore ñaari blessé am na ci dëkk bi kenn ki barre de fer lañ ko dóor ci bopp mu ngi hôpitalu Pout bu la neexee booy ñibbi nga jaar fa gisal ko sa bopp ñu commettre seeni actes yooyu ba pare ñun tamit ñu alerter les autorités le commandant de brigade de Pout ñoom tamit def seen liggéey woo yeneen commandant de brigade yi bu Diass bu Popenguine même les sécurités de l'autoroute à péage ñoom ñëpp ñu daje fi eaux et forêt commandant eaux et forêt le maire le sous-préfet de l'arrondissement de Keur Moussa ñu ñëw constater les dégâts ba pare ñu bàyyi fi dispositif sécuritaire pour ñu veiller mais li ci gën a